ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale. abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou soo ko gën. maa wax loolu de du ma ca dugg nag ndax lu mbir la mu xool ci man bu ko laajee des na ci ñëw waaye fa ay di fëkkee nin gënu fëkkee bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnee ba noppi ni ko waxal suñ borom ni ko waxal kee ci sa wet mu tànn ba mu gestoo ki ci wetu ndey jooram ak comme ni ñu ko baaxoo nettali leer gii mu gis ak leeru boromam moom ci jëmmam ràññeewu leen moom moo ràññeewut leeru yàlla ak leeru Yonent ak leeru sëriñ bi nee na mu ni teg nee na suñ borom soññ ko ni ko mu tànn mu dellu wax sëñ bi ni ko tànnal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tànnee wax naa leen ba tàyyi ni leen genn kuréel la fa amoon mu tànn mu doon ñaari kuréel kon yéefar ak jullit moo fa am sëriñ bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu tànn ca la Yonent bi sallallahu ci la sëñ bi dugg di tànn ba mu tànnee ba noppi nag kon ñetti kuréel am na kuréel gu njëkk gi mooy kuréelu Iblis kuréelu ñaareel gi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn mooy jullit gi kuréelu ñetteel bi mooy murid yi moo tax mu ni ko fa ay di fëkke ay mooy Iblis fu muy fëkke ci ak njullit lay fëkke di yóbboo ci kéefar fa ay di fëkke nit ngënu fëkke fu ñu sëñ bi fëkke ci ak njullit la ñu fëkke yóbbuñ ci ak murid moo tax mu ne ko fa ay di fëkke nit ngënu fëkke teg ñu fu fëkke nag yëggul ci sa mbaax fu ñu Sëñ Tuubaa teg fa Sëñ Tuubaa teg am muritam bu xamee boppam foofa Iblis jote wu fa ba di ko fa fëkke moo tax mu ne ko teg ñu fu fëkke yëggul ci sa mbaax yow rek yaa baax déggoo ngir yaa ni cas baax ni casi xar baax jox ñu ci sang mbaax kon ak mbaaxam a tax ñu mel ni ñu mel moo tax mbaaxam googu wala alima naasu maa huna la baadaru waaw maa huna la baadaru ay bu nit ñi xamoon mbaax gi kon dootuñu waxtaane lu dul mbaax waaye réeré gu réeré mbaax Sëñ Tuubaa gee tax ñu ñoqali di jéem a làmbati ba xam keneen am na mbaax wala alima naasu maa huna mbaax gi fi man ay bu ko nit ñi xamoon maa huna yërmande ji ci man ay bu ko nit ñi xamoon kon dootuñu talal jéemi wóor ba xam keneen am na mbaax ndax kurul moom amatul mbaax ndax lu baax di baax ba jàll baax a ngi yem ci xotti baaxaale gaa yi xarnu bi waaye Serigne Touba mii moo weesu baax lu baax di baax ba jàll baax a ngi yem ci xotti baax gaa yi dañ leen doon ji ñu baax waaye baax dëgg Serigne Touba ko am ak mbaax dëgg Serigne Touba ko am lu baax di baax ba jàll baax a ngi yem ci xotti baax waaye nag baaxaale gaa yi xarnu Sëñ Tuubaa di baaxam moo tax mbaaxam googu nag dañ ko war di waxtaane murid bu ne war ngaa xool mbaaxu Sëñ Tuubaa gi sa jëm ay man bu doon mbaaxu Sëñ Tuubaa gi ndax danaa xam xasida bi di ko jàng ay man bu doon mbaaxu Sëñ Tuubaa gi ndax danaa doonu murid man day doon gi ma doonu murid baaxu Sëñ Tuubaa gi waaye sama nday liggéey lu tax ma mën a doonu murid nday jàmbur sonn na te jur lu tax ma doonu murid sama baay amul njàmbaar gu tax ma mën a doonu murid ndax nit bàyyam sonn na ci lislaam ba dee te taxul ma doonu murid waaye man baaxu Sëñ Tuubaa gi rek tax ma doonu murid waaw tamanantu ay yaj'alani llaahu muridan miraaran fa aba wa ja'alani llaahu sayxal muridi nee na yàgg na maa mbébéte doonu murid fa yàlla nee na saa yu ma ko mbébéte yàlla bañ fa aba mooy mu bañ day lang nee na dama mujj rek ni ma Ahmadu yaay njiitul murid yëpp kooku ma wax ni saadati qabla wujudil xalqi lu mat a taxaw la nag saadati qabla wujudil xalqi ndax texe googu ñuy wax saadati sama texe lay tekki ci arab ndax texe googu muy wax ni texe naa ko njëkk ñuy bind mbindeef yi njëkk amul mbindeef yi njëkk mbindeef di am nee na laa texe woon ndax texe googu ñuy wax ñun ndax texe googa mooy texe gi ñuy wax ñun texe gi ñuy wax mooy dem àjjana am yërmande yàlla texe gi ñuy wax mooy faat am yërmande yàlla texe gi ñuy wax mooy dugg àjjana texe gi ñuy wax mooy jéggi siraat ci jàmm texe gi ñuy wax mooy nangam texe yooyu bokkut ak Sëñ Tuubaa texe gi muy wax saadati qabla wujudil xalqi la ngay am texe ga ngay am ba njëkk ñuy bind mbindeef yi texe googa bokkut ak ñun li ñu jàppe texe kon loolu lu mu doon saadati sama liberté saadati sama liberté saadati sama boy saadati sama itlaax sama boy sama ñett tënku ci dara ak ci len qabla wujudul xalqi njëkk mbindeef yi la woon bàyyiwu ma bën sàkk mbindeef yi
may door a mel nii ma mel saadati qabla wujudil xalq njëkk sama boy sama liberté njëkk mbindeef fi la woon njëkk mbindeef di am yàlla kott dong nekk nee na booba man laa amoon liberté gii ma am waaw nee na ni booba laa amoon liberté gii ma am kon qabla wujudil xalq la yàlla saxaloon ni Ahmadu mii li dara tënku ko kon bu ñu ñëwee ñun bëgg a tënk suñu Tuubaa ci texe yi ñuy wax kon est-ce que suñu xel yi wa mawdi al fikr yi barabu xalaat la est-ce que suñu xel yaa ngi daw te ñun de nu ñu mel mbaa xam nga de bu ñu amee àjjana mbaa suñu Tuubaa gee ba tax ñu ba noppi ñu bëgg koo jël dugal àjjana bu ñu muccee mbaax suñu Tuubaa gee ba noppi ñu bëgg koo boole ci ñi ñi musal moom maam ci ñi nga xam ne dañ leen dimbali ñu mucc bu ñu amee tawféex mbaaxu suñu Tuubaa gee lan moo tax ñu bëggee boole ci ñi nga xam ne dañ leen a may tawféex du ci lenn loolu faaw na xam moo tax kon saadati qabla wujudil xalqi lu mbir la mu yaato yaatu lu yaato yaatu la saadati qad kutibat fil azali mooy li ma waxoon ba tey sama texe bind nañ ko ca azal ba dara sosoogul waaw ndax loola qad kutibat mooy qad xarfu taxqiqin la ma al maadi wa taqlilin ma al mudaari bu àndeeg mu maadi day dëggal bu àndeeg mudaari day néewal ki ñu jàng arab mu ni waaw xadd kutibat bind nañ ko dëggi bind bal boobu laa bëgg a leeral fii azali ca azal booba lañ bindoon sama dëggi texe ndax texe googu mooy texe ki ñu jàpp mooy dugg àjjana déedéet sama booy sama ñàkk tënku ci dara ñàkk maa tënk man borom Tuubaa dara ñàkk maa tënk comme ni ñu wax naan lu mu mel alqur'ana lu mu am alqur'ana lu mu am diwa lu mu mel diwa lu mu am liggéeyal diw wala jaamu diwa ko may dara tënk ko moom borom Tuubaa loolu ñun la tënk kon mbaaxu Sëñ Tuubaa googu ñu taxaw ci ba tey waa man ndax am naa mbaax gu toll ni bu ñuy tudd murid Sëñ Tuubaa yi di ma ci boole déedéet waa man ndax am naa mbaax gu toll ni ndax man am naa ak wilaaya wala xam-xam wala ab cër bu tax ma man sama tànk bii di dox ci kaw suuf sii ñu naan Sëñ Tuubaa tegoon na ci tànkam waa ndax man am naa ak wilaaya wala ab juddu wala xam-xam wala dara ci yàlla lu tax ñu ni diw day Tuubaa la dëkk ca dëkku borom Tuubaa ba te ñu xam dëkk Tuubaa nag laa wax waaw ndax man am naa ak njàmbaar wala ab juddu wala xam-xam wala ak wilaaya fa yàlla gu tax man di taxaw fii ñu ni fii day jumaay borom Tuubaa jee waaye ndax man am naa ak wilaaya wala xam-xam wala ab juddu bu tax ñu ni diw day jàngkatu xasiida yi borom Tuubaa yi la waaye ndax man am naa ak njàmbaar wala ak wilaaya wala ab juddu wala xam-xam bu tax ñu ni man diw day waxtaane borom Tuubaa ndax man am naa mbaax bu tax ñu naan diw day waxtaane baaxu borom Tuubaa gi lu dul baax borom Tuubaa gee tax ma di ko waxtaane waaye ndax man am naa lu ma defal yàlla lu tax yàlla ci boppam lu ma defal yàlla lu tax sama xol bii may toog ba mu yàgg may yëg ni man damaa bëgg borom Tuubaa ndax man am naa ak wilaaya gu tax ma àgg foofu borom Tuubaa mos fi jug te ña fi jiitu woon amu ci kenn ko mën a wax ni la bëgg naa borom Tuubaa te nit jamono nekk na ci jamono ci zahir nit jamono teeg moom te xamul kuy borom Tuubaa am na ñu amul cër fa yàlla ñu ne ndax diw daa amul cër te tey ni nga mel ci bëgg borom Tuubaa tey ñoom seenu gis ñu sax sa pënd ci bëgg borom Tuubaa loo defal yàlla loo defal Sëñ Tuubaa ba tax mu boole li ci murid di ko bëgg te yow xam nga ni da ngaa bëgg borom Tuubaa xam ne ni bëgg nga ko lu neex la nag xam nga ni da ngaa bëgg borom Tuubaa di ko bëgg ba borom Tuubaa xam ni yow mii kat bëgg nga ko léegi lan nga def lu tax nga am loolu waa man wayu sabbihu bi rahdi day sabbaar rek du dara waaw day sabbaar rek du dara léegi tey loolu yëpp nga xam ne tey maanaam mbaaxu borom Tuubaa gee tax nga mel ni nga mel moom la ñu tënk daal ni nu ma mel borom Tuubaa nu ma mel mbaaxu borom Tuubaa gee tax waaye kenn amul ak mbaax ku dul moom borom Tuubaa ndax koo mën a gis ku mën a doon ku dul yow ak mën a yem day gimbi def lu rafet dellooti ci bonam yow rek ka sax ci lu baax ku dul mën ak yow a yem day gimbi
def lu rafet dellooti ci bon bonam yow rek a sax ci lu baax kon borom Tuubaa rek mu amee mbaax mbaaxu borom Tuubaa googu nag war nañ koo yaatal ci lépp nag murit bu ne yi ma tudd nii ay buntu la te murit bu ne wa maw di xal fikkar yi baat boobu xalaat googu damaa bëgg murit di ko dund ci borom Tuubaa toogal ba guddi nga xalaat waaye man lii nii ma mel nii waaye man araf yi ma tudd nii araf yi ma tiim nii di ko téye sama loxo bi ndax man am naa lu ma def lu tax borom Tuubaa dimbalee ma lii lu dul mbaax borom Tuubaa gi dana yokk am murit ci anam bu ne dana yokk am murit ci anam gu ne ci wet gu ne moo tax mbaax borom Tuubaa gi li mat di waxtaane la am maa jëm mi la ñuy wax kennam gi nag fustu bi ma lam yaxwi al axyaaru waa xaadanii maa waddahu al abraaru yooyu sax bëggut yi tudd day mel ne lu xaw a na ma jéggal ci li may wax waaye day mel ne lu xaw a ndaw ndax boo naan moom day am na la gaaya amutoon ba noppi la gaaya bëggun te mënuñu ko am day mel ni da nga koy libaale ci gaaya fekk moom bokku ja te moom moo wax lii barki dimbur maa dégg benn waaye di wax ni Sëñ Tuubaa yàlla Alxuraan di wax ne daa bokk ci ñaal bu ngeen gisee mu ni man duma dee duma faatu suñ borom musal na ma ci faatu kafaniyel baaxi maak sarmada wa bi xay rasul yasuru ahmada daal di wax ni loolu bu ko Sëñ Tuubaa dee wax da ngay dellu ci aaya ba mën koo dégg li suñu borom wax ni am na jaam ñoo xam ni deewuñu waaye dañoo nekk fii ci man ma leen di dundal moom noonu la ko leeral ah waaw walaa tahsabanna alladina qutilu fi sabilillahi bal ahyaun inda rabbihim waaw ñoom deewuñu dama leen di dundal fii ci man dama leen wërsëg waa ji ni Sëñ Tuubaa ci ñu la wokk ma ne ko waaw xanaa diw déggoo aaya bi walaa tahsabanna alladina qutilu ñi ñu rey la ñi ñu rey qutilu fi sabilillahi bal ahyaun inda rabbihim yursaquna ñi ñu rey ci yoonu yàlla dañuy nee na ñooñu deewuñu waaye dañuy dund ci seen borom moom ku ko rey inda rabbihim saraf la fa kanamu yàlla yursaquna fari'ina ma atihumullah loolu ñu rey yow nga naan Sëñ Tuubaa ci ñooñu la bokk moom reyuñu ko di mënee fu laa rey mënee fu laa roy te nga rey ak roy xalaat si Bàmba mënee fu laa rey mënee fu laa roy te nga rey ak roy xalaat si Bàmba waaw inda rabbihim ci seen borom ci seen kanamu seen borom la leen seen borom teg di dundal yu'allimul hayyu alladi laysa yamut bi annani hayyun bihi lastu amut yu'allimul hayyu alladi laysa yamut waaw laysa yamut dafa am beneen ba sama xel dem bu jege boobu waaw alxalq anni abadan lastu amut hayyun bihi alxalq anni hayyun bihi alxalq anni nga xam ne abadan lastu amut abadan la wax lastu amut duma dee duma faatu lekkoon bu ñu bëggee wax ni waaw inda rabbihim hayyun bihi waaw bokkuñu inda rabbihim ki nga xam ne daa ne fa yàlla di fa dund ci kanamu yàlla ak ki nga xam ne ci biir yàlla lay dund bokkuñu te moom damaa yaatu li hayati lay allahu daaxilan jinaan lay moo tax gaa yi li ñuy wax murid yi nañ ci taxaw bu baax di ko seetlu ndax li tax ñu war cee seetlu mooy li sax dañuy mel ni ku la gën a jekku téere yi wala ku la gën a jekku langage yi bëgg laa téye ci benn ruq di la fooye fekk mbir mi demewul noonu gënu ñu ñee jekku mbir yi de niñ ko xamee lañ ko xamee kon loolu dañ ciy bàyyi xel ni comme ñoo li ñuy wax nga xam ne dañuy melal ni sëñ bu waa dafa doo dee ci deewu ñu tuddee ahlu tasawuf loolu ñuy wax ñi jàpp loolu nañu xam ne loolu bokku ci Sëñ Tuubaa bu bokko ci ñooñu kon kennam gi muy wax kon kennam nga des na moom jéggi na loolu moom borom Tuubaa xanaa loolu dañ koy askanale borom Tuubaa waaye muritam yi am na murid yoo xam ne jéggi na loolu di dem am na ñoo xam ne fii may wax yow ñu ngi dund te dee nañu am ñoo xam ne deewoon nañu dundaat di dund te dun dee ba keroog ngi fii taxaw ci baaxu Sëñ Tuubaa gi nag lañ ko amee waaye amuñu njàmbaar gu tax mën a yegg foofa kon loolu nag lu mat a bàyyi xel la kon mbaaxu Sëñ Tuubaa gi ak kennam gi kon lañ war di wax mbaaxu Sëñ Tuubaa gi ak kennam gi am na ku mas a romb li Sëñ Saaliw wax muy wér naan borom Tuubaa moo baax lu yéeme nga wax borom Tuubaa moo baax Sëñ Tuubaa ni ko loolu ngay wax boo ko bàyyiwul léegi nga baax ajuma bi jàll maa ngi wax suñu jotaay bi naan ku koy kennal moom Sëñ Tuubaa da ngay doon kenn kuy waxtaani baaxam ngi faaw nga baax ku ko bëgg faaw ju bëgg moo tax ñu dool da ngay dégg gaa yi naan boo bëggee bayre bindal nangam boo bëggee bayre li ci gën gaaw fexe la bëgg Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yow faaw ñu bëgg la boo bëggee siiw doon kenn fexe la kennal borom Tuubaa waaw jëmmam jee ko siiw li sëñ bay jaaroo mbiram mee ko siiw ku koy topp siiw
waaw waaw jëmmam jéeka siiw mbiram meeka siiw ku koy topp siiw waaw waaw te fi mu toll nii loolu sëñ Bay Jaxate bi muy wax yaa ngi bàyyi xel ci li may bëgg a ñëw daf ko wax ni ko defal nga yàlla ci jëmmam dama ko dencoon nag defal nga yàlla ci jëmmam lépp lëf lu ko saf yaa jët mbégam xàll cantam lépp ndam ni suteet yaa daa waral yàlla def loo xam ni defti ko kon lu yàgg-yàgg ndaxam yow rek a jar jaayu waaw defal nga yàlla ci jëmmam lépp lëf lu ko saf lépp lu yàlla bëgg ci boppam rek Sëñ Tuubaa defal nga waaye yaa jët mbégam nag xàll cantam lépp ndam ni suteet bi Sëñ Tuubaa ñëwee def ni mu def rek def ni mu def yàlla tax yàlla def ni mu def ci la ndam yëpp sotte ko ci la mbégte yëpp wàcc waaye li jiitu mi ñëw am na lu tawoon ticc te wàccutoon te baaxu Sëñ Tuubaa gee tax loolu wàcc kon baaxam gi ak kennam gi lu mat di waxtaane la ci biir ak ci biti nag li lay xamal loolu moo di man day dégguma ku ñuy wax ni kenn daa baax wala kenn di lim ak mbaaxam mbaaxuk maamam jamono ji li ma gën a yéem mooy koo dégg muy tudd ak mbaaxam danaan sama maam te boo xoolee maam ja mooy ko Sëñ Tuubaa defar xanaa amul yeneen i maam koo dégg muy tudd ak mbaaxam wala muy tudd barkeem bu mu am dellu rek boo ko toppee tuuti danaan ah seex diw foo ko defar moo tax man la kenn baaxul Sëñ Tuubaa baax waaye xanaa amutoon i maam yu jiitu maam jooju te buy lim dafa yegg de baaxul Sëñ Tuubaa gi rek lay tàmbalee naan Sëñ Tuubaa sama maam diw bu dee kër sëñ Amsatu Jaxate da naan sëñ Amsatu Jaxate boo nee koy sama mun le sëñ Amsatu Jaxate xanaa amul baay boo nee koy sama mun le sëñ Mulu Dagana xanaa sëñ Mulu Dagana amul maam amul baay boo nee koy sa baay mu ne ah man de sëñ Mulu Lumbe xanaa sëñ Mulu Lumbe amul baay boo nee koy sama mu ni Sey Ibra xanaa Sey Ibra amul baay waa ñooñu kan moo tax ñu baax ba nga leen di ndamoo baaxu borom Tuubaa gee tax nga leen di ndamoo baaxu borom Tuubaa gee tax nga di leen ndamoo moo tax nag kon baaxam gi lu mat di bàyyi xel yii nag dafa tolloog xel lu xel mën a dégg te nit ki mën cee jariñoo lool moo tax ma di ko waxtaane moo tax ma di ko andi ndax tey yi saa nga dem ca kaw lool mu sori ci baaxu sëñ bi nag am ci koo xam ne tey xëy la ngay wax mën na koo bañ a dégg waaye lii tey fi mu toll nii sama classe gi ñun buñ ci ngoyee di ci xalaat mën nañu yóbbu fu sori fu gën a sori fañ daa wax ndax tey xam ngeen ni buñ dee waxtaane yéegam gi ak kaweem gi ak màggam gi ah yàlla nu mu ko defal waaw déedéet ñun jàppum Sëñ Tuubaa yàlla déedéet loolu moom dañ koy wax ci kaw waaw naka la def ci Sëñ Tuubaa moom bokk na ci li mu wax ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al-hurufi ja'alani llahu sirra qawlihi inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafisun yàlla ci boppam moo bind wax ni aji bind ji araf yi di ahmadu yàlla def na muy mbootum waxam ji wax ni maa wàcce téere bi te maa koy wattul sama bopp maa wàcce alxuraan te maa koy wattul sama bopp te téere boobu la ñuy wax ni lu Sëñ Tuubaa am téere boobu moo ko may te Sëñ Tuubaa leen téere boobu lu jiitu mi wàcc wattu naa ko lu jiitu mi wàcc nag wàccam googu bu jàpp ni mooy ba mu jógee ci imaamul mubiin di wàcc ci lawhul mahfuus ba ci asamaan yi déedéet lu jiitu mi wàcc lu jiitu muy jógee ci jëmmi suñ borom ja di wàcc ci dara ak fenn lu jiitu mi wàcc ci lu ñu bind ndax yàlla ci boppam sosuwul ay waxam sosuwul lu jiitu alxuraan di wàcc lu jiitu wax yàlla ji di wàcc ci kenn luy sosu wala ci dara luy sosu lu jiitu mi wàcc ci luy sosu wala ko ñu sos nee na lu jiitu loolu laa ko wattu woon mooy ba muy nekk jëmmi yàlla ja laa wattu woon alxuraan kon alxuraan ji Sëñ Tuubaa wattu di wax ni moom la wattu est-ce que bokk naa ñun li ñu jàppe ak wattu ndax yi saa nga dégg ku ni ba mu nekkee ci imaamul mubiin wala ba mu nekkee ci lawhul mahfuus déedéet daa wax ni wattu naa ko hafistu ma anzalahul jalilu waaye qabla nuzulihi an nuzul mooy ak wàcc lu njëkk alxuraan di wàcc ci dara wala ci lenn laa ko wattu woon kon wattu kooku ba mu koy wattu moom fa mu nekkoon kooku la Sëñ Tuubaa wattu ak loola waaye du caagi ni daa bàyyi ba mu wàcc ci dara wala ci kenn mu doon ko wat namuri di bàyyi xel loolu li ma doon leeral ci sew arab la ndax tey waa ji dañu ne hafistu ma anzalahul jalilu qabla nuzulihi ma tartil wattu naa ko lu jiitu mu wàcc ci genn lu jiitu mi wàcc waa ji ni waaw lu jiitu mu jógee ci lawhul mahfuus di wàcc ci Nabi sallallahu alayhi wasallam déedéet qabla nuzulihi muy njëkk muy wàcc ci dara
njëkk muy wàcc ci dara wala ci lenn booba laa wattu woon jëmmi alquran nam ko wattu woon foofa nag xam ngeen ni bokkut ak ñun niñ ko xamee waaye maa tartiil gam ca boole nag moo gën a yéeme ndax fi mu toll nii ba wattu ko foofa caw meloom ba noppi wattuwaale ko ñun ci melo wi war a xam muy melo wi ñu koy jàng ndax alquran bi mu wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul di comme ni ñu ko xamee de day mel ni comme genre musique keng mu comprendre noonu la wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran jooju nag lu jiitu mi wàcc ci moom sëñ bi xamee na ko noonu xamee ko tartiil bi ñu ko xamee ba noppi xamee ko nag ca melowam sax ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo tax nusul googu nañ ci taxaw bu baax a baax moo tax boo ne nu mu def jëm yàlla ji moo tax lu mat di teew waaw moo tax bu ne xafistuma sina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri loolu xafistuma loolu muridi la ko defal ñooy xam lu liwul ci feggu loolu muritam yi la ko defal ñooy xam lu liwul ci fegg ndax moom jéggi na loolu léegi nag kon sëriñ bi naka la def jëmm yàlla dana naqar yi wax lool ci barab yu mel nii ndax dafa am loo xam ni ab xol da koy xam ak ruux di ko dund taw làmmiñ du ko mën a wax ci borom Tuuba dafa am loo xam ne ab xol da koy xam am ci yaqin ju wér ak ruux di ko xam di ko dund am ci yaqin ju wér taaw làmmiñ du ko mën a tudd ndax aw làmmiñ lottu na ci loolu ngir mu mën a leer ci yéen yi saa murid di dox ba yàgg bis mu ni gëmm ak ruuxam di janoog loo xam ne ci borom Tuuba ak ruuxam dana jóor borom Tuuba ay xeeti tagg yoo xamante si nii boo ko wàcce maanaam aw làmmiñ dana lottu ci tudd ko waaye sag ruux mooy tagge borom Tuuba taggin woo xamante si nii te bëgg borom Tuuba kennal ko ber ko wéetal ko mool yóbbu foofa am murid dana dem ba toll foofu nga xam ne yow soo làmmiñ mën naa bañ a bokk ci ñi tagg borom Tuuba ci fii ci waaye sag ruux dana tagg borom Tuuba ci anam boo xamante ni aw làmmiñ lott na ci wax ko ni nga xamee ne ab murid dana dem a dem ba mujj mu toll foo xam ne ci jàng xasida da koy jàng di ko jàng ba bu nee gàmm day yëg ak ruuxam ni mu koy jàng ni nga koy taxañi di yéeg di dem ba foo xamee ni tànk ko yàlla bind mësu faa tege lu dul baaxu xasida gi baaxu Sëñ Tuuba gi mu def ci xasida yi te la yóbbu foofu yooyu nag ku ko xamul ku ne waxtaani Sëñ Tuuba ak dund Sëñ Tuuba dana la jaaxal lool waaye yooyu ay yëf la ci ay mbir la ci ndax tey yisaa ma dégg am ku naan xaras ak kursi yu waaye allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum la taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man da allasi yasfau indahu illa bi idni yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yaituuna bi sayin min ilmihi illa bi ma saa wasia kursiyu samawat wal ard wasia kursiyu samawat wal ard mooy asamaan siis suñ borom boobu ñuy wax kursiyu moo gën a yaatu asamaan yi ak suuf yi kon ana siis ba su mastawa alal xarsi la wax mu nga yemoo saxaras ay bil kursi yi wasia kursiyu samawat wal ard siis boobu moo gën a yaatu asamaan yi ak suuf yi boo tàllaloon asamaan yi juróom-ñaar ba mu talli ñaay tàllal suufi juróom-ñaar ba mu talli ñaay tàllal géej gi juróom-ñaar ba mu talli ñaay tàllal jawi juróom-ñaar ba mu talli ñaay siis suñ borom boobu ñuy wax kursi yu moo ëpp junni yoon wala milliard yoon loolu ma la wax ci biyaatuwaay te siis boobu ci la yàlla yamoo siis boobu la wax ni siis boobu ngir ñu xam yaatuwaay siis ba moo tax may wax su ma bindee siis ba day yëngatu yaa ngi bëgg comprendre li ma lay wax bu ñu jëloon suuf yi juróom-ñaar tàllal ko ba mu tàlli ñay yi asamaan yi juróom-ñaar tàllal ko ba mu tàlli ñay yi jël mboolem jaww yi tàllal ko ba mu tàlli ñay yi géej yi tàllal ko ba mu tàlli ñay buñ ko sànnee ci kursi yu siis suñ borom ba mu réer ci men tànk siis booba la borom Tuubaa di wax ni su may bind siis ba day yëngu kon waaw kii di bind ku mu doon siis ba yëngu xaaral ma ñëw waaw léegi jëmm ji moom lii kon moom ku mu doon yàlla ak ni mu toll ak na mu day ak siis bi ni mu yaatoo ci lu xel mën a wax rek donte ëpp na liñ misaal nii waaye lu xel mën a wax bu ñu jëloon maanaam juróom-ñaar yooyu mu tuddoog mbir yooyu yëpp sànni ko ci siis ba day réer mbak yanqaadu lil arshi wal kursi qattu yadi ma asmal
yanqaadu lil arsi wal kursi qat yadi maa sumal maqfiyi yanqaadu dana wammat lil arsi wal kursi qat yadi sama mbindum loxo day wammat arsa kursi yu maa sumal maqfiyi boo demee ci xasida ga ñu wax subon ya sëriñ bi daj la ci diiwaan yooyu mu joxoon waa barsàq yi ni leen di leen ko jàng muy lu am doole ñu koy xaaj ci juróom-ñaari xaaj yi boo demee ci xasida da nga ko fekk maasumal maqfiyi ngir ñu xam maasumal maqfiyi mooy turam mu nëbb wu lëmu wa mbootam mu nëbb mu lëmu ma turam mu nëbb wu lëmu wa yanqaadu lil xarsi wal kursi yaay xattu yedi sama mbindum loxo ma koy wammatal maasumal maqfiyi asumal maqfiyi moom la gaa ñi doon wër taxamuñu fu mu ne Sëriñ Tuubaa neen sama mbindum loxo ma koy wammatal kon muy attee li ma doon wax léegi jërëjëf léegi gaa yi kon siis ba yëngu mbind mee ko waral waaw léegi nag siis ba am na ku ca toog comme ni ma ko leeralale kon léegi kon la taw waral siis ba yëngu gis nga lii nii bu yàgg ba tey maa ngi koy wax ñu jàpp ni dama koo neenu rek déedéet li tax ma di ko wax akama koo xam li tax may wax lii akama koo xam dama ci xalaat di xalaat ba xam ci loo xam ni tey lii ci baaxul Sëriñ Tuubaa gi bu ko murid doon xalaat nga xam danañ xam ni Sëriñ Tuubaa mi ëpp na luñ ko mën a jàppee waaw danañ xam ni Sëriñ Tuubaa mi ëpp na luñ ko mën a jàpp ak lu mën a doon nag ngir nga xam màggaayu suñu borom da ngay ñëw si wasi'a kursi samaawaati wal ard nga taxaw foofu xalamal diggante boobu waaw léegi yooyu yëpp boo ko xalamee ba noppi nag ñun la waa